asalaamaaleykum mbokk mi internet bi ay yow mi safo Général TV dañoo am seen bu bees si YouTube bi boo bëggee abonné nag yomb na da ngay topp rek daal di lien bii ñu la envoyé nga bës ko mu daal di lay yóbbu direct si suñu seen YouTube bi nga bës fii ñu bind s'abonné waaw boo ko bësee rek mbokk mi daf lay indil cloche de notification bi boo ko bësee soo ko bësee moom tamit daf lay indi yeneen ñetti cloche waaye tamit bi si kaw ngay bës mooy bind tut moom tamit boo ko bësee dafay tax vidéo bu ñu dugal rek yaa koy njëkk a jot jërë ngeen subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nanu yàlla boole jéggal di ndokkeel jullit yëpp ci gan gi ñu doon séentu te suñu borom indi ko ci jàmm yàlla nanu yàlla may ak wér ak tal ba ñu mën koo jooxe ñi mu ko santaane di ndokkeel jullit yépp itam ndax jamono la jot ku nekkoon ca yoon wa mën na cee dolli ko loo xam ne mënu koo amee feneen fu du ci koor gi waaye koo xam ne it daa xawoon a néewal tuuti jamono ngi ñii joo xam ne jamonoy dellu gannaaw la jamonoy tuub la te nit ñàkkutum xel ñàkk xel gu àgg ci ñu ne ko lii boo ko defee mën nga dem aljanna mu di ko fa bàyyi waaye gàtt xelit mënut a weesu ne ci loo xam ne bu ko bàyyiwut mën a dem ci safaan ñu ne ko boo ko bàyyee doo dem ca safaan ba mu di ca sax ba faw kon boog ku jib jullit bu weeru koor teroo soo ko xoolee mën nga ko xam ci moom ndax kanam gu belli ndax xel mu dal ci ne ñu ngi ci daaw am na ñu ci bokkaloon nekk ñuy dem ak dikk te yàlla bàyyiwu leen fi bañ fekkee ko ren te ku leen gis réccu nañ lu bari loolu suñu borom wax na ko ci alxuraan sëriñ bi bind na ko ci ay téereem yu wuute waaye buñ ci jëlee benn mu yari bayit nee na ñi nga xam ne dañ fay nekk ba jóge fi moo xam fekke woon nañu weeru kooru daaw wala fekke wuñ ko dem nañu la fa jiitu wala ñu dem ci biir weeru koor wi koo ci woowoon tey di ko laaj lu mu bëgg du la wax lenn lu dul dellu si waat fii ci kaw suuf si lu mu néew ndax kat bokk yi foofa ku fa xam dara doo ko nettali ña fa xam ñëpp dañu ne miig ak moom lépp di rëccu kon ku weeru koor fekk ci kaw suuf mu wér na gaaw te ñaan yàlla nag mu àgg ak jàmm ndax ka koy àggal yàllaa ko xam yàlla nuñ ci yàlla boole nag kon boog lii nit ku ñuul di wax naan daa wokk tànkatu bëyam su fekkee jot na su fekkee am na jot na su fekkee woog loxo yi mbubb la ngir jëflante it jot na ndax ña dem daaw fekki wuñ kooruk ren du seenug yaafus ñun ñi ko fekk it defuñu mel ni pexe du suñu njàmbaar bañ mën a nax yàlla ci genn anam ba mën koo fekk kon comme fekk nga wér gaawal diisu dara méttiwu ci ndax léeg-léeg nit digle loo bëgg lool mu ne la na nga ko bàyyi bu ko lekkati bu ko naanati nga bàyyi ko dootoo ko lekk dootoo ko naan ndax laan sàmm sa wérug yaram boobu nag ci ko moom di ko joxe di ko xañe moo santaane moo ne ci alxuraan moo farataal ci nun ñu woor weeru koor wi saa bu ñëwatee ay fan yu néew la yoo xam ne nam yombe da ëpp ku ko man ci sa wér baax na te fekk la ca dëkk ba ku ko mënut te fekk ku ko manit te fekk yaa ngi tukki lebal ba dikk fay loolu lu yomb la tëjut bunt yëpp kon boog agsi na gan gu nekk ak nañ koy dalale am na gan ñooñ ndox mu sedd nga leen di teeroo am na ñooñ ñam yu teey waaye weeru koor li mu bëgg ko teeroo mooy ay jaamu yàlla guddi ak bëccëg kon boog jot na sëkk ku xamagutoon mu dem laaji waroom xam-xam yi ko gën a jege
koor dëgg-dëgg lu mu doon ana lu ca làmb ci loo xam ne nit da koy ñam rek door koo xam ana lu koy defar ana luy tax du yàqu ana luñ ci jéggale ak luñ ci jéggalewu jot na sëkk ndax li nit ñi di xam moo gën a jafe fuuf xam yooyu ak i bokkam muy lu bari ay ngëneel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni mi ngi waat bu dee waat la tudd wala mi ngi giñ su dee giñ la waat daa mel ne ku ñuy tuumaal la mu bëgg caa dañ giñ nag mooy koo xam ne li ci kanam day teg yu tax ñu mën koo gëm yaar yëpp bu la sax ba nga ko jëfandikoo daf ne mi ngi jëfandikoo yaar yooyu yëpp ci ne mi ngi seere yàlla moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ne ku woor ba ngoon jot ku xëy lekkut naanu ba ngoon jot faw gémmiñam dana soppiku bari na ci ñooñ bokk waaye nee na gémmiñ gu soppiku googu moo gënal yàlla fuuf xetuk misk wallazi nafsu muhammadin bi yadihi la xaluufu fami saaimi atyabu inda allahi yowma alqiyamati min reyxi almisk nekk woor am na yaari mbégte genn gi fii ci adduna la koy xamee te gi ñuy xam ci adduna gëm xamagut moo koy raw wa lilsaaimi farxataani yafraxuhuma ida aftara farixa fitrih wa ida laqiya rabbahu farixa bi sawmi mooy ku ne xam na ne am na ñuy wax balaa ngoonu koor takkusaani koor genn ngoon amu ko wax na dëgg ndax la ko suñu borom tere woon mu bàyyi ko ngir jëmmam lekk naan ak wax ak jëf xool dégg dem laal des na lu néew ya ca dagan yépp day daganaat ba noppi nga amaatu fay mbégte moomee bu dog di am te nee nañ ko nee nañ noppi rek ngay dégg waaye doo dégg kenn wax kenn bat bu nga des nee na bu yomal xiyaama nag ba yàlla dajale jaamam yi ci lay raw li ma ne ci wax ji am njariñ ci koor mooy jàng alquran ak salawaatu ala nabi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax nee na bu yomal xiyaama koor ak alquran dañuy ñëw taxaw yàlla def leen jëmm loolu lu yomb fi moom la lu yomb fi moom la innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun ka leen taxawe woon nam ko mane ba muy àgg ca nam ko war a defe yàlla day di jëmm ñoom ñaar ñu ñëw taxaw ne yàlla kii kat alquran ne kii kat yàlla tabarakta wa taalayt man mii maa doxoon digganteem ak nelaw guddi daawut noppalu su julliwut ma ngay jàng alquran koor na ko am naa ci lu ma ci war a sànni moom mii maa doxoon digganteem ak lekk ak naan ci bëccëgu weeru koor te léeg-léeg mu wéet foo xam ne moog lekk ak naan dong nga fa nekk xelam na yar ci yow mu bàyyi ko yàlla ne lu ngeen ci bëgg ñu ne nga tin ñi ci mu ne tin naa leen ci alsiyaamu walqurani yusfaani wala yasfaani lil abdi yowma alqiyamati yaqulu siyaamu rab منعته الطعام والشهوات بالنهار فشفعني فيه ويقول القرآن منعته النوم بالليل فشفعني فيه فيشفعان كن أبو أمامة نانا رضي الله عنه ديك نشيرنت بي صلى الله عليه وسلم أنا كدما بغا واخ ما لو خامني سمako nga digal ma lol sumako defé dina dem aljanna mu ne ko maa ngi lay dénk koor di woor nag dañoo jëllale weeru koor wi boobu taxul muy wax mu delluwaat ñëwaat ba mu amee diir
ne ko dama bëgg nga digal ba loolu su ma ko defee dem aljanna sama aljanna dem aljanna wóor mu ne ko dénk naa la ko عن أبي أمامة رضي الله عنه قال أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت مرني بعمل يدخلني الجنة قال عليك بالصوم فإنه لا عضل له ثم أتيته ثانية فقال عليك بالصيام ينتبه صلى الله عليه وسلم وحده بن بسبو أبجام وطيال ركتخ نانا جيلو لنا ويرو كور بن بسبو جام بي توك بام نيخ رek mu wor te yalla tax yalla dana ko sorel sawara doxub joom ñaar fukki nawet mo joom afrika عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يصوم عبد يوما في سبيل الله إلا باعد الله بذلك اليوم النار عن وجهه 70 خريفا نانا بقول لك با جولي ييب دم الجنه امنا سي بونتو بو خامني دي الريان لا تود الريان ولا ريان يالا دا نان ني وورون دال لنج كو ريسيرفال كو نين جوخ لا بات كو نيو بغا دوغ سين خولé امول بات ني نك ديما ووتي بات عن سهل بن سعد أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن للجنة بابا يقال له الريان يقال يوم القيامة أين الصائمون فإذا دخل آخرهم أغلق ذلك الباب دل وخنا كور ويرو كور يبام جيخ سامون تك ينجي تري ييب ديف ينجي ديغ لب كم كاتنام يالا دانako faral bakkaari jiitu koor gi yépp yam xam ak yam xam عن أبي سعيد الخدري أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من سام رمضان وعرف حدوده وتحفظ مما كان ينبغي أن يتحفظ منه كفر ما قبله وينك نينا كدوك تي ويرو كور ويتا امون غانت lu sharia nang bu doon weer aduna lépp li ci des ci dundam li des ci aduna lépp su ko doon war dab bis boobee عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من أفطر يوما من رمضان في غير رخصة رخصها الله له لم يقض عنه صيام الدهر كله وإن سامح kon boog yàlla na ko yàlla jàppandalal weer yu bëri gëneel la waroom xam-xam yi nga xam ne ñu ngi ko jële ci ay wéeruwaay yu wóor ñu jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñetti fukki fan yim doon fukki fan yu nekk am na jaglek boppam kon kenn ku ci nekk fukki fan yooyee lañ ca def te defuñ ko ci sa moroom te wenn yoon lay ñëw ci at rikk nañ fexe ba màng ñetti fukki yëpp ndax kat bu du woon dara it bokk yi koo xam ne fukk ak ñaar la la jox fukk ak ñaar yoo xam ne fu la soob dem fu dagan lu la neex lekk ci lu dagan lu la neex naan ci lu dagan mu tànn ca wenn weer képp wu mu ko sax ndax dara jàmm waaye daal boo ko dee def fukk ak benn bëriwut ci ay bés mu ne la na nga ko jàpp jàkk yi dañuy wax naan jàpp jot na ñu naan jàpp ñenn ñi dégguñu wax ñu naan jàpp tooyal loxo ak kuy waajal julli waaye mooy al imsaaku mooy jàpp téye sa bopp ci lekk ci naan ak mbooleem yim àndal doo jëw ci saw làmb doo xool loo wër ta xool ba ci télévision yi def ay caaxaan sax doo ko déglu ci rajo yi doo dox jëm fenn fudul farata doo laal lu dul les war a laal sakkantuma di jël def ci sa gémmiñ muy dem ci sa biir kon lu yomba yomb la ku ko tàggatu man ko nit ñaa ngi tàggatu ba doon kàngam ci yu bari yoo xam ne moo gën a jafe fuuf koor gi kon boog
yàlla nañu yàlla dimbale ñu ci duggee ci jàmm ñu àggal ko ci jàmm te luñ ca def suñu borom nangu ko te mooy ñu bokk ci ña koy àggale tey ñëwaat di ko def lu yàgga di ñaanal ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon daaw it yërmande suñu borom ñi nga xam ne dañoo wéré di ba tax mu dox seen digganteeg jooxe ko it yàlla yàlla may ko wér balaa weer wee jeex ñi nga xam ne it yàlla dimbale na leen bañ ba seen loxo jutub seen gannaaw rek nañuy dimbale ñi nga xam ne seen loxo jot na seen gannaaw di tàggale loxo bi gannaaw bu ko jutul nag ponkal dëgg përëge toll na mbar a toll ndodd ma ne fa ku ne xam na ne mënut a geesu ba loxoom bi jot gannaawam kooku moo man dara waaye ku mënul dara mooy nguuxu ndeer goo xam ne gi loxoom bii ci ndeyjoor mën na koo lem ba mu dellu si wàcc càmmooy bi jaar ci digg gannaaw gi jàll kooku mënul dara kon boog ku man dara weeru lebal ki nga xam ne ku ko lebal du la fay yam ca waaye da koy ful saa wax na ko ay yoon ci alquran wala ëpp na aw yoon boobu man dha alladi yuqridu allaha qardan xasanan fa yudaacifuhu lahu adcaafan kathira wa aqridu allaha qardan xasanan wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allahi huwa xayran wa acdama ajra kon boog bu ñu déggee xadiis Yonent bi mu waxoon ne nit dana tàllal loxoom ëllëg yàlla ne ko fay ma mu ne ko lu ma la ameel mu ne ko yàlla kat loo ma sant dama ko joxe mu ne ko waaw daa nga joxe de waaye bis ñëw naa soxla lool nga yor ko te joxoo ma mu ne ko yow tabaaraka wa taala te yaa moom lépp ana nooy soxlaa mu ne ko nit ñëw na ci yow ne la koor gi aw nga lu ma ndogoo nga ne pat ba mu dem te moo ne boo tegoon ci loxo bi sama loxo ko teg li nga may fayu nag kañ la woon moom mi ko laaj moo ko gën a xam mu ne ko barab sàngam doon naa fa baatare ci biir koor gi doon naa yanu di yóbbu ci pénc yi mu ne dang ñu di ko filmer may wane ñu yenu ay sàkk di yóbbu suñu borom ne ko amoon nga ko ca la nga ca bëggoon amoon nga ko moo ñu di ko waxtaane ci kepp yàlla nañu la musal ci loolu kon boo kooramu noonu ku ko man na xam ne war téef la ku ko mënut it la ko kootee man bu mu ko def aw lay na dem ca waroom xam-xam ñëm dëkk na leen lii ak lii moo ko gaar ndax day woor wala du woor yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin asalaamaaleykum mbokk mi internet bi ay yow mi safo Général TV dañoo am seen bu bees si YouTube bi boo bëggee abonné nag yomb na da ngay topp rek daal di lien bii ñu la envoyé nga bës ko mu daal lay yóbbu direct si suñu seen YouTube bi nga bës fii ñu bind s'abonné waaw boo ko bësee rek mbokk mi daf lay indil cloche de notification bi boo ko bësee moom tamit daf lay indi yeneen ñett cloche waaye tamit si kaw ngay bës mooy bind tuuti moom tamit boo ko bësee dafay tax vidéo bu nu dugal rek yaa koy njëkk a jot jërë ngeen